الكلام راسدا ومرسدا وفكرة النوير وخلب أرسدا xada fakk xabala xada basa fadala fa dur wala wa naf u jaayi mbokk yi maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñëwaat ak yéen ci njëriñ yi ma baaxoo woon di ñëw ak yéen di leen fàttali groupe université Asrar bi yow mi nga xam ne danga fa bëgg a tàbbi envoyé ma message whatsapp mbokk moo doon laajte ki nga xam ne soxnam dafa fay mu bëgg mu dellu si waat incha allah ndem soob na borom bi dangay bind baatu la ma xana jaxatin yaatal daat gi comme ni nga ko gisee nii nga dugal sa tur ci kaw turam ci suuf nga lem téere boobu def ko ci takk ko ci sa tànkub lal wala nga sef ko fa wala nga xool fi nga xam ne nekk boobu la doon soxna si di fanaan nga def ko fa su ko defee nga xisaab sa tur ak turu soxna si lum la jox ci adat nga di ko liggéey ci la ma xana jaxadin sak guddi bu loolu amul nga liggéey la ma xana jaxadin si 903 insha allahu rabbi boo pare nga tëje ko sallallahu ala muhammad 313 su ko defee nga def loolu ñetti fan dem soob na borom bi soxna soosu dina ñëwaat ci kàttanu sunu borom te bu ñëwaatee di ngeen nekkaat ci jàmm insha allahu rabbi lépp lu ngeen fi taataane yàlla na ci yàlla def barke ñu ngi leen di fàttali ngeen abonné tey partager vidéo yi tey laal j'aime yi